salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Babacar delloo naa la nuyu ak ziar. jërëjëf oustaz ay wàcc yóbbalu bés bi. waaw Hadj Babacar yóbbal bi nag tey dafay ñëw ci ku nekk ci barab di fa yëngatu. te sa morom yëpp di avancé. te lépp li ñu mën nga ko li ñuy def yaa ngi koy def. wante xëy na ñay yéege nit ñi ñoo lay jéggi. ak lu ko war a sabab. ngay faral di def. soo nekkee ci barab ba ngay jàng baat yii lu mu tuuti tuuti nga jàng ko ñetti yoon di ko jàng bis bu nekk incha allahu taala yàlla mën na la yéege comme ni mu yéege ñeneen ci ñi ci garaat yi lan ngay wax dangay wax allahumma yaa baasital yadayni bil ataaya allahumma yaa baasital yadayni bil ataaya subhaana man qassamal arzaaqa walam yansa ahadan. Haj Babacar maa ngi koy baamtu allahuma yaa baasital yadayni bil ataaya subhaana man qassamal arzaaqa subhaana man qassamal arzaaqa walam yansa ahada. Haj Babacar. jërëjëf oustaz Mor.